lan mo tax nga def li lan mo la jaral li mo ni da nga waxu sonu rek ne xamana do fi jeli ben information xolal xolal bu ma yeugal suma le geuteme di nga rot suma le geuseme di nga watal ay bat wax ma kan mo la yoni wax ma ñan ñola def lo li su boba dina la wañi so pen xam nga ma xam mori ya mere tan do sax yaay fatale ko bu ngay ñow fi nek ben jeune bu yambar faible di stressé ka bu ñëk bu ñu jox nek ka wu viol mu ci dara nga jall sa ndox ba mori man ma la formé li nek ci yow tay man ma ko ci def dekk te amone ben xalat lu jël sa place hey mu suma bëgg jël sa place keba ya bon xolu kiñal mo nek sa kanam mu ngi ne di fenn mang koy gis mu ngi saxar mu ngi ni nga fakk nit ñepp ne yow lañ mel nak la sa bobu keba lu waral nga mel ni waye yagon na ko gis ci yow lenn mo la musso soxal muy a bi de banque mar tatu bossi lenn mo la soxal muy am na mbot bat lenn mo la soxal muy nga nek ci kaw yak nga lepp keba yak nga lepp tak der yi melni yeen policier yu melni yeen yena yak dekk bi amato len ben gënd ci dekk bi len ngeen bëgg moy kenn ku len jox sen alal len ngeen bëgg ku ngeen gaara nek ci mom dara ana sen dignité ala sa honneur amatuñ ci ben gënd fat fer fuñ mori xolal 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 uyma buma yëngal fuma la yëngame da ngay wacc wallahi tay di nga wax da la gëssam xol ki ñaanal doon ray keba xar wëtu na mbote dina la mbëk dina la jaxé wallahi dina la jaxé da ma faté ma raw virus dina duggu ci sa yaram dina la jaxé ngén bëggo wax keba ngén sa carte dang ko dénk mu sa téléphone dina ci gënd ay cadeau yu rot bal la daglé bu yu budé ko dina ci am li ma bëgg moy commissaire lay xaar xam nga ni bu nekk lool mo na ci ni lu metti ci yow lay jukké dina metti ci sa côté mba sen côté pare guma ak yow pare guma ak yeen